auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. kon ñu ngi woon ci dooley mbindum Sëriñ Touba xaadalahu llahu maxtaar lahu. bismillah. hadamtu bil xatti bina man jamaha wa kulli man wala fa durri yammaha. Sëriñ Touba xaadalahu llahu maxtaar lahu nee na bépp tabax bu ab yéeféer tabax toj na ko ci ay mbindam. daa mi daa di waxilaamil yawma lil xatti izhaabi anan walawma. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ci mbind lay dindee coono ak yeddaange. ilaya xaada fi kitaabatil xuyóor munsalibaatin lii wa fustu bi duyur. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na mboolem yiw yi ak lépp lu baax sunu borom def na leen ci samay mbind. li wajhihil karimi kuntu aktubu wa fi kitaabati atannil kutubu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na yàlla sunu borom képp moo ko tax di bind, waaye mboolem téere yi sunu borom wàcce def na leen ci mbindam. moo tax mu mel ne yonent yëpp alayhimu salaatu wasalaam wali hab kaw ni ka kulli mursali ila axiri ca nuur daare ida xatattu tëz arshullaahi wa sabaha malaaikul ilaahi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu bindee aras bi jaayu malaaka yëpp di sàbbaal. war nañoo xam ne aras moo ëpp àdduna lu ëpp junni yoon. leen xaada fi kitaabatil xuyóoru tanuuru lil awtaan wa duyuur. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na buy bind mboolem lu baax day dugg ci biir. ilaya xaadallaahu yumnal xat wa maddu rabbiya arahamatti. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na sunu borom jox na ma barke mbind. ida katabtu tazza arsul malik wa tazza bi tasbihi kullu malik li xolami tizaazu arshullaahi maa ibaaqi kulli jaanillaahi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na xalimaam day dàq tooñkat yi di sàbballoo malaaka yi. bu ñu fàtte nag malaaka yi ñoo ëpp nit ñi ak jinne yi, ndax boo boolee jinne yi ak nit ñi ñëpp malaaka yi danañ leen fukkuti ci gàttal. te ñooñu ñëpp dañuy yéemu ngir sëriñ bi buy bind bay sàbbal mel ne boo gisee lu la yéem ni ngay waxee subhaanallah. su ko defee yëngu aras li muy tegtale mooy yëg gu sunu borom yëg mbindam. naka noonu jooyi ab jirim day yëngal aras, loolu mi ngi tegtale yëg gu sunu borom yëg loolu ak réyal gu mu ko réyal fa moom subhaanahu wa taala wallahu alam. yasurru qattee bila tazalzuli man jaadali bi watani wa manzili. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam day bégloo yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. naka noonu jàngi mbindam ak déglu ko. lahu xitaabiya bi qattin muqjili kulla kitaabatin bi xeyri wajali. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na mbindam gàcceel na mépp mbind. yasurru ahmadam na abdillaahi qat ya musjahada kulla laahi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na mbindam day bégloo yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam di jihaad ak kuy fo. ida katabtu tasamal muxtaaru kamaal iblis bi istitaaru. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na buy bind yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam day muuñ saytaana di làqatu. inna kitaabati la ahlil kitaab li salabat nuural lisaani wal kitaab. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ay mbindam moo ko indi leerug làmmiñu arab ak leerug alquraan. li balsasin min asasin xabilta qasaidi kamalaha bajjalta. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na li tàmbalee asasin ba balsas sunu borom nangu na li ma fi bind te màggal leen. ida katabtu hër walal lainu wa daahu li gayri al muinu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na bu ma bindee saytaane day daw jëm faneen ci kàttanug yàlla sunu borom. naka noonu bu ñuy jàng mbindum Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu kitaabati xablu la dal jawairi yaqdi biha shukuru xaaji zairi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na mbindam yamu bindoon fa géej ga ci la sunu borom subhaanahu wa taala di faje aajoy ku koy siyaara. hëjat qasaidi qulubal anbiya maal malaaikati inda rabbiya. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ay mbindam day yëngal xol yi yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ak malaaka yi yëpp alayhimu salaam. raddat kitaabati adallahi al ahad ila siwaaya waka fanni man jaat. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na mbindam mooy dàq noonu yàlla yi subhaanahu wa taala di ko fegal képp ku weddi. iza katabtu aw xaratu wajila iblisu fi junuudihi wa xajila. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na bu dee bind wala muy jàng iblis day tiit am gàcca lool cay kuréelam. yasurruhu ilal jinaani xalab lii wal buxaari yuqtafaahu muslim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na sama xalima
day bégloo yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam su ko defee albuxaari yu moom mu tudd ak muslim alayhima ridwanullahi taala xëy na li tax mu leen di tuddaale mooy njëriñi xadiis yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam la bëgg a wax ne sunu borom defal na ko ci ay mbindam loolu boo dee seetlu li weesu ak lii ñëw ci téere bi insha allahu taala dana ci leer kitaabati xaaman maqaama sa'i ibaadi man xafisani bi ra'i Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na mbindam taxaw na taxawaayu jëfi jaami yàlla yépp loolu yonent bi da ciy duggaale alayhimu salaatu wassalaam zintu makatiba taduru bayna al arsi wal kursiyi tamxul mayna Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na bind naa mbind yoo xam ne dañuy wër diggante aras ak kursi di far lépp lu ñu wax ci sunu borom lu dul lu ñu war a wax makkanani fi lawhihi wal xalami wa minhumu yaxuzu ilman xalami Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sunu borom dëgëral na ko bu baax ci lawhul mahfuz ba xalimaam li muy bind lépp foofee lay jóge hërëba min kitaabatil madxuur wa bi xuruufi tataxannal xuur Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na saytaane day daw mbindam jigéen aljana di wayantu ay arafam alayya munna bi ulumi lasfiya wa bi kitaabatiya kulla dasfiya Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam bépp jàngoro lay saafara bu yaram ak bopp xol moo tax ku ko mën a saxal te fexe muy teqalikoo ci waxtu yépp mel ne ni ñuy naane garab dana baax lool hëjat xasaayidi xuluba saalihin wali yaxuudu llaahu suuli kulla xiin Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na képp ku baax mbindam dana yëngal sab xol kon ñaari xol rekk a am bi dara yàlla nekkul mel ne xolub saytaane boobee mbindum Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law da koy tiital xol bu lépp di yàlla mbindum Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law da koy yëngal képp ku mbindum sëriñ bi yëngalul war ngaa xoolaat sa bopp naabat kitaabati la ahlil kitaab ani suwif war rimaahi laa hitaab Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na mbindam wecc na jaasi ak xeej xëy na daa bëgg a wax ne daa mel na xare ndax nee na al fulkul masuun moom mottadi xare yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sallam dumma kitaabati li sa'i jundihi alxaalibiina mus ataw min indihi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ay mbindam bokk na ci jëfi kuréel yàlla yi ijal tawaalifi allati uridu taalifaha fawzan liman yuridu Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na taalif yi may bëgg a taalif ak texe la ci bépp murid loola njaarim la ko waxee ci bal sasin nawaytu taalifan yukayisul balit li waji waahibil jinaani wal xulud Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na daa fas yéene taalif yoo xam ne day yee képp ko am xelam guddul ilaa tawaalifi yaxuudu llaahu irshaada laa ilaha illa allaahu Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ay taalifam mbooleem jubal goo xam ne laa ilaha illa allah dana ko jubal yàlla defal na ko ci damma ilaa amaali ahli badri qattee baaxin yu jullu xadri Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na mbindam moog jëfi waa badar ñooyam iza katabtu farra iblisu bila waqfin wala yura li durrin muqbila Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu leeral na ba tàyyi ci mbindam ne iblis da leen di daw loolu war naa tax ku nekk di ci góorgóorlu ndax lépp lu yàq lu ne saytaane rekk la lu muy daw nag mat nay saxal lool cheyaani fi l qatti zul xayzuumi wa nawaral jinaasa kalluzuumi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na Seydina Jibril alayhi salaam da koy dëgëral bu dee waay di leeral ay mbindam hajat xuluba jumlatil amlaaki xasaidi bi nuuri zil aflaaki Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ay mbindam malaaka yépp lay yëngal seeni xol ngir leer yu bari yi ci nekk te tukkee fayal la nañ xoolaat tuuti malaaka yi am na ñuy wax ne ñoo ëpp fépp suuf si te kenn du ci def bàkkaar ba leen sunu borom subhaanahu wa taala bindee ba léegi te duñu ko def insha allahu taala te waxtu wu ne dañuy tudd sunu borom te fekke nañu lu wéy lu bari ñoo ñii lu leen di yëngal dooleem kenn xamul fu mu yam waaye sunu borom daa nangu ay mbindam kémtulaay yu jëmmi sunu borom te loolu mooy dogal na ay mbindam ci moom dugal na ay mbindam ci moom ba lépp mbindum Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law di yàllay kese kitaabati kabatatil fujjaara wa fi sabilillahi lan ujaara Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law neen ay mbindam ñoo dàq yéefér ya wax na ko ba tàyyi nee na itam kenn du rawanteeg moom ci yoonu yàlla sunu borom ngir mbindam dummat kitaabati la dal jazairi li yawmi xaadin biya xaaja zairi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na samay mbind mi ngi mel ne xare badar mbind ya ma doon bind ca géej ga tey ci la sunu borom subhaanahu wa taala di faje aajooy ku koy siyaara inna kitaabati la daazimul xumur qad wëhënat baadu makaayidal amir Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ay mbindam
ca géej ga moo day dal pexey buur ba ka doon fexeel. loolu danañ ci jàng ne mbind day def ak a dindi waaye lépp ci kaw pas-pas bi kiy bind am ci lay jóge. law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi algaafiri lakin afawta an jamii nnaasi wajhi baaxin muhlikin xannaasi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ma bàyyi wutoon mbind yi may jihad ak yéeféer yi danañ mujj ñoom ñëpp faatu ca mbas bu ñu tuubul waaye dama leen a jéggal ngir jëmme yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. ne ko noonu danañ xam ne di leen jàng du baax ci ñoom moo tax ndegeem jéggal na leen ñuy bañ a jàng mbind yu mel noonu. hoojan makatibi xulubal jundi wa zikruhul xakimu kanzun indi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law neen ay mbindam day yëngal xoli ahlu badrin ñoom la jublu ci al jund ndax bayit ya ca topp moo ko leeral ci xasida giñ tënke bi sëhri ramadaan masasin raamat qasaidi salaatu wassalaam li zil mazayazi jawaamil kalaam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na samay xasida waxtu wu ne ñuy jéem a julli ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo tax li gën ci ñun muridi ñuy néewal lawraat yi jigéwul ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu ndax bu ñu seetee mbooleem sikkar ñett yi ñoo ci gën a màgg alquran ak laa ilaha illallah ak julli ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam te lépp nee na sunu borom defal na ko ci ay mbindam xëy na mu gën a leer ci biir téere bi. raadat qasaidi llaina fi lbuhóor bi man yaqulu lii biha muhura xóor. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na samay xasida ñoo ma tàggatal saytaane ci géej gi te it ci lay amee cenug jigéeni àjjana. ci gàttal war nañoo xam ne saytaane sunu borom dooleel na ko lool kàttan goo xam ne kenn mënu koo misaal lu ko mën a tàggan nag loole lu rëy la. naka noonu nee na ñooy cenul jigéeni àjjana loolu li mu ciy xam mooy boo leen di jàng da ngay gën a bari ay soxna foofa. hëdamtu bil xatti bi daa amawti li yanaha wa qad rafaatu sawti radattu bil xatti mamaata kulli man barazani lahu wa garrahu zaman. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na duutu faatu ci sababu ay mbindam ba tey ku koy sóoru faatu ci sababu ay mbindam. daa qilaami milaadillaahu li fasri laa ilaha illa allaahu. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na ay mbindam mooy firi laa ilaha illa allah loolu xëy na mu jublu ci wéetal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. isam tadaxtul muntaqa alladi sabaq tafdiluhu bakal lainu wa abaq. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na bu ma dee tagg yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam saytaane day jooy di daw. karaamati xattu yadi wali jazab azamahu rabbi bi xatti fan jazab. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na karaamaam mooy mbind yi muy bind te sunu borom def ci lismullahi al azam laqanani fi l xatti muti l waxyi walil jinaani xaada umril muxyi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo koy sa buy bind ak dundam itam yàlla sunu borom yóbbu na ko àjjana. ida katabtu aw qara'tu jaa ilayya maa yuhaqiqu rajaa. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu nee na saa su ma bindee wala ma jàng gis luy dëggal sama yaakaar xasiida gi ca an mooma la làq wala ma ca topp lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na daa yéene luy yeesal sunna si yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ci mbind te loolu sunu borom subhaanahu wa taala moo ko ciy dimbali. baarakta li yaa rabbi fi xuruufi wa gayriha wa jutta bil maaruuf. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na sunu borom barkeel na ay mbindam ak léppam mallaktuhu qatta yadi sinina wal idaaya wajjihal anina. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu nee na ay mbindam lépp jëmale na ko ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ay at moo tax ay noonam di jooy fuñ toll wallaahu alam. naajeytuhu bi fulki al mashxuuni wali yaxuudul bisra kulla xiin. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu nee na al fulkul mashxuun dama ci doon déeyanteeg saa borom ba tax waxtu ne mu may andil ak ay mbégte. malaktuhu xatta yadi muxtasiba wal qatt li xayran kasiran salaba. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na samay mbind féetale naa ko ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam di ci sàkku tiyaaba waaye loolu andil na ma yiwu bori. isam tadaxtul muntaqa sujaa saaqa li xayri badanil awjaa. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu nee na bu may tagg yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam samay mettiiti yaram day dem loolu man gis naa ko ci booy jàng ay mbindam itam. tuwassilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallaahu abqaa kama axna. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na képp kuy jaamu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ay mbindam da lay àggale ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. yuusilu xatti man ahabba lil ilaah bi xayri xalwatin wa yakfi kulla laa. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar law nee na ay mbindam day àggale ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala képp koo soppi ci lu dul wéetaay
ndax mooy dàq képp kuy ab fokat ñaari bay lii dañuy firenti jaamu gi mu wax mooy sopp gi mu mujj a wax li waral du jar wéet itam mooy moo lay fegal lépp lu taxoon ngay wéet raddat kitaabati la dal buxuuri ila siwaa yaxiyal al madhuuri Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na samay mbind mooy dàq pexe saytaane na ko noonu ku leen di jàng te saxal leen dana dem banaagu ci yow ni mu naagoo ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ida katabtu aw qara'tu qaada liyal badiyaw fadlahu fan qaada Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na bu ma bindee wala ma jàng sunu borom subhaanahu wa taala mi fent lépp indil ma ay ngëneelam loolu lu muy tegtale mooy lu kenn mësta am lay doon moo tax mu wax albadi yahtazu arsu rabbina al azim min qalami ihtizaazu zi taazim waaw kay bay duy leeral na li Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu waxoon ca gannaaw kon yëngu nga aras màggal mbindum sëriñ bi rek du leneen màggal mbindum sëriñ bi rek la du leneen na ko noonu sàbbaalug malaaka yi alayhimu salaam rafaa ma katabtuhu min asasi munabbihan fi raf'ihi fi hamsasi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbooleem li mu bind dala ko ci asas lépp sunu boroom nangu na ko yëkkati ko yóbbu aras ak kursi yi baaxa bi xatti ibadallahi allahu qataan zaaka fadlullahi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ay mbindam sunu boroom da koy puukare woo jaamu yàlla yi te ñooy yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ak siddiq yi mel ne ku def lu rëy ci ñoom mu ne la ndax gis ngeen mbindum xaadimu rasul nga ne ko anama mu wan la ko lii mi ngi ci xasiida gi ñu tënke laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaabi ma kaana hadisan yuftara wallahu alam mel ne sunu borom subhanahu wa taala matal na li ñu jublu woon a indi ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu maa ngi tuub tey jéggalu mboolem li ma ci wax lu dul noonu te koy jéggalu ci sama mbind yëpp yowee ak yi ñëw tey ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu nangu lépp te saxal leen te barkeel leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu fi daarin amin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin